waaw tranquillité dafa baax ci mbër. Talfa demal jëli ses derniers combats ak combat bi nga xool ni mu ko bëree. mental bu baax la ko bëree. tranquillité xel mu dal combat bi amul fenn foo gisee Talfa mu débordé. concentration bu doy la indi ci làmb yi. te loolu dafa am solo. lenn rek lañ koy tere mu def ci très attention parce que moom mbër kaamil la. te amul mbër mu ko ëpp mbooloo ci làmb la. amul day drainer ful boo xamante ni. loolu amateurs yi dañ ko soxla te ak lu làmb dañu bëgg booy bi na bàyyi dem ci signature de contrat yi dafa xeex. merci beaucoup di durante ay ku na ko bàyyi. baaxul bokk ci làmb non mais non c'est pas la première fois. non c'est pas la première fois. contre armée yow tamit. 2STV bi Catalina dem naan ko bul defati lii sama doom dara. non bu ci sonn loolu bu ci sonn fédération mi ngi fi da koy suspendre bokkul ci moom déjà moom am na 6 mois. waaw 6 mois yi du saison bu tëj. waaw kon du fi bëre. non am na droit tamit ñu dugal bu am appel. xam nga mooy li ma doon waxtaanee yow li ne daañu la man de mercredi woo naa ko wax ak moom nee naa ko mais Badou yow da ngay ñaanalaate. déedéet non man dama ko ma ne ko changer mentalité. waaw kay. ndax léegi dootoo mbër bu ndaw. déedéet xuloo xeex waratu la. ba pare nag moom mbëru mbawar la. waaw sama mbokk la. sama mbokku Baye Fall. waaw sama mbokku Baye Fall. suuxlu nga quoi. waaw suul na non di ko jugé ba pare. ma ne ko changer mentalité. ndax lii ngay def du sa cër léegi. njëkk la du sa cër. léegi daal gars yi seen 2 ans 5 ans la ñu yore. mbër mu fi yàq làmb bu ñu la suspendre 2 ans man Bécaye Mbaye moom intervention zéro dootuma ko intervenir. et monsieur Bour. boo tëb. mais ndax dama ba Gris Bordeaux taxaw. kan ak kan. Talfa Gris Bordeaux. xanaa Gris Bordeaux amul combat. bu leen yàq lamb ji waaye. su ko ay mais ku jóg ngeen jox ko Gris Bordeaux. Gris am na démarche Gris Bordeaux la. mais Talfa Gris Bordeaux taxaw. bu taxawee combat bu neex la. dafa gaaw ci pare naa de jekk naa. kan. Pas Bordeaux. non koo wax mooy la njëkk. Pas Bordeaux tay am na càngaay bu baax. Talfa Gris Bordeaux. bu leen yàq lamb ji. Ada Fass am na seen bu taxawee. Ada Fass am na seen bu taxawee. Talfa Gris Bordeaux war faa mën a taxaw. Gris am na càngaay lu bees. kay ndax Talfa Gris Bordeaux. parce que foo wax gars yi ñu ne Gris diw. mais Gris. Gris Bordeaux kenn ko gën a jëlaat. mais boobaa caatu yoo fi muy bëreel. naa ñëw nga war na ko. mën naa bëri Eumeu Sène mën naa bëri Balla Gaye. am na combat. mën naa bëri Balla Gaye. kon kay loolu ngay wax. kan caatu yoo boo bëggee jox Talfa Gris Bordeaux kay xanaa da ngay jox caatu yoo Balla Gaye. ah pourquoi pas. lamb la commentaire dañ ne est-ce que mënul bëri ak Tony Junior moom la ñuy yokk. combat la de combat la de. Bécaye caatu yoo moo raw Tony Junior téeméeri junni yoon. léegi caatu yoo Talfa nañ leen boole. Talfa la ñuy wax Tony Junior. Talfa Tony Junior mën nañ ko wax waaye caatu yoo amul benn mbër moo xam ne ni ci génération am kenn la mën a bëreel. kon ci mag ñi rek la kenn benn génération lañ ko mën a wax sax xalaat mën na koo bëreel moom muy Jackson. en tout cas mbër muy ne. bu mooyee Jackson ndax Jackson daa ñëw daal Serigne Dia Bombardier. waaw Jackson jël Bombardier la daan ban Bombardier la daan. waaw mais nañu foofu daal Bombardier bi gars yëpp daan la daana. du ko fi li ma dafa leer de bu ñu ñëwoon ba caatu di dëpp laa la wax. mel ni Jackson la war a mën a bëreel bu ko mooyee loolu génération bii nekk ci kaw nii amul ku ci caatu yof di dem. wala bu bëreeg Talfa combat xam nga yéen a ngi guddee. non du bëri Talfa moo raw Talfa. moo raw Talfa sàppale yi. taxawal. moo raw Talfa. d'accord buur. sa dàq laa la. Tapha Tine Franc. waaw xam nga da nga laal fu te c'est le 15. non waxuma sax le 15 waaye triplex bi samedi la. voilà loolu mën na ñàkk mu ngi noonu. ndax la ban samedi. dimanche. dimanche waaw incha allah. xam nga dimanche bi di ñëw. waaw xam nga fi mu ne nii. suba wure wa suba. mais ginnaaw suba. waaw d'accord. mi ngi jot na. xam nga maa ngi gis grand salle boobu ba tey mu may xool mat lu muy mattu. wure wa dem na këng waxi mag demal nañ taali. Tapha Tine bërki démb s'il vous plaît waaye. nee na ku dugal soow ci lam ja ma dugal soow ci lam ji. li muy bañ Tapha Tine am Franc dina ko def. moo tax keroog man la woon garabam gàcce reefaan gor nañ ko mais boobu kenn déggu ma. walaay ndeysaan. te billaahi wallahi danañ waxante ndax le petit fils de Koutou pare na waaye li ma jaaxal grand salle man. c'est Franc. cette détermination de Tapha Tine lu ma yéem la. lu ma yéem la. lan lañ ko dee. non détermination bi fan. lan lañ ko dee. pour la première fois. Tapha Tine caractère ba mu daan réclamer
ba muy dajeeg Balla Gaye ba ma daan réclamé ba muy dajeeg Eumeu Sène dama gis benn Tapha Tine bu décidé benn Tapha Tine bu am gëm-gëm benn Tapha Tine bu teel a stratégie ci lamb ji làqu fatu Tapha Tine du général sax booy étérel lu xew moo yooyu Zal ngir yàlla lillahi wa rasuli fi xaw ma lu sabilillah xew waaye Zal lan moo xew quel est le problème mi ngi bëreeg ku bari doole. le petit fils de Kotoko de Kotoko parce que xam nga li nu gën a tonk ci mbër boo ko gisee li ngay jëkk a xool mooy doole ja après leneen luy ñëw li si des yëpp supplémentaire mais maa ngi lay yëg leen Tapha Tine parce que âge bi taxawar ak ta Pawlish gis nga âge boobu ñuy wax ci mbër yi y a des lutteurs yoo xam ne bu leen fàtte ils sont là depuis 23 ans. waay waaw te tamit doole daf ci am solo. waa léegi te Franc mbër bu bees la buy doo ko ñëw. ku bees ci ñu bees ci laa ko mën a boole. ñi ko war a daan yëg seegu ñu ngi ci suuf. ñu ngi ci suuf. ñi ko war a daan. c'est les Tony Junior c'est les Zambala c'est les. pour mi li wax yéeme na de. wax na dëgg. dama ni. wax na dëgg loolu non non je dis pas waxuma ci combat boobu. waxul Tapha Tine. maanaam si foo bëgg a waxee. maanaam foo bëgg a waxee. non combat bi la ñuy wax. mais tey. ma toj yax bi. sàppali ma toj yax bi. tojal yax bi. lay bal kërësu lay. xam naa ci leen moom fii laa leen koy waxee Albekaay. man daal bëgg naa Tapha Tine bu jël responsable bi nga làmb ji coowee fi nekk yi ñuy wax ni yëpp neex na ci. làmb ji géew la. ay Franky. na sa Tapha Tine sàmm ay tànkam. Albekaay du tànk yi sax tànk yi nekkoon na ci loolu. waaye li indi François Gomis di indi. bëri ba fii la âge bëri ba fii la. bu doon may ma daaneel. lay bal doon may ma daaneel. ñëwal ma daaneel may ko loolu. Albekaay lamb dañ gis ne mbër mu jëlu ko. Albekaay. lamb. Albekaay lamb. combat bu garaaw. Albekaay lamb dañ ko séddal mbër mu jëlagul ko. waaw. Albekaay lamb. nañu bàyyi di seedeel mbër mu jëlagul ku ci lamb. Franky ndax Franky daa jël coup contre Eumeu Sène coup bu fatal boo xam ne nii. ba pare li si jël combat ba pare nekk à l'aise ci biir géew ku bi. Tapha Tine ak ku Eumeu Sène du benn. Albekaay bu Tapha Tine a gën a. Albekaay Tapha Tine ak Eumeu Sène ku gën a réactif. Julien Tapha Tine. Albekaay ma posé la benn question yow. et bu dee ma may ngir yàlla ngeen bi. Tapha Tine bi mu jëlee coup Eumeu Sène. ak Franc bi mu jëlee coup Eumeu Sène ñaar réaction yi la bëgg a tegal ma. Franc moo gën li sud. waaw Franc daf ko encaissé. continuer bëree. Tapha Tine da ko jël nëbbu ko sax d'ailleurs. à part Eumeu Sène ñu bëri xamu na ne kii gaañu na gaañu. grand Zallo ngi nii toog. waay. Tapha Tine mu ngi doog a bëri ci combat boo xam ne ñeent yi Franc waru koo njëkk a def. waru koo diriger. waru koo njëkk a xeex waru koo njëkk a bëri waru koo njëkk a song waru koo njëkk a def action. est-ce que Tapha tàmm na di diriger ko. asalaamaaleykum wa lu coow li bëri. bras avant Tapha Tine faaw mu liggéey ci combat bi. mais Fadam yow bu combat Franc da ngeen daan jël seen responsabilité toj yàq bi. déedéet teel na ñu dañoo annoncé. teel na lamb gi des 15 jours lamb gi des 2 semaines. pour ñu am contrôle waaw dernier angle la ñuy wax dernier angle. maa ngi leen man fan laay faree ci yéen. déglu leen léegi forme laay wër. wuy li ma faram xam na voilà bàyyi rek. bu wax nga ci Tapha Tine nag. li ma gis ñaari mbëri am nañu forme. am nañu forme man nag sa problème mooy man. waaw bu fekkoon damay wax rek dama naan Franc mais dama ragal Zallo laa ragal. gis naa Franc. Franc moo tax. waaw Zallo laa xaw a ragal. ci combat bi. waaw si combat bi. gis naa Franc. père man ngay laaj maa gis Tapha Tine yaa de man gis une naa semaine. Franc tey. jërëjëf nii. tey man gis nu naa mel. Franc tey. loo gis Pawlish. dafa wàcc. Franc dafa jàpp jël la li amul ci nit la Franc am. muy lan. parce que yonent Franc dafa. xoolal photo Albekaay photo fii la léegi. waaye dóoru leen ma wax. waaw yow waxal Pawlish yow Fadam dafa waay. maa toog ak Franc nii man ak moom. waaw. le petit fils de Kotoko. Franc di xeexee mu ngi mel ne. Dracula. non lii. liaison yooyu daal ma ne Franc mi dafa am asma mun na xaw ma asma damaa yàq tey génn fii maa ngi mës a gis nit ko jàpp jël la Franc dafa jàpp ba jël mu ne ma barki rasul li na ma wax man ak moom ak ni da ne ma wax la Pawlish xam naa ne yow di nga wax ci làmb